dal leen ak jàmm ñu xëy naka tàqan yi yéeni kay xëy tàmbale ko réew mi quotidien réew mi nag ak ndóolu Sénégal gi nga xamante ni si moo neraw te neraw askan wi loolu nag Macky Sall daanaka mu ngi ci tànk di ko saafara waaye naka nam ko bëgg a saafara nu bëri nag jàpp nañ ne du solution bi ndax ménage bu ne naka dina jot lu tolloo ko 80 000 francs Macky Sall naka ci pauvreté boobee daal dinay annoncé ci réew mi quotidien ne mbir boobee naka am na ab wàññeeku naka ci 5% nga ni ma lan loolu moom est-ce que gars yi ñu ngi koy sentir ba tey ci biir yéene kaay bi wax ci législative 2022 ak yeewi askan wi Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni si validé nañu seenu pa carte ngir rek jàll ci élection yooyu nag waaye waa wàllu Sénégal si jamono ji ñoom dañu leen recalé si jamono jooji nag Madiop Diop dal dina raxasu ba set wet ci coalition yeewi askan wi problème yaa ngay tàmbale Walf Quotidien ne fi mu ne nii nag ab discours woo xamante ni si moom la ñu war a teg ngir gagné élection locale yooyu nag yeewi askan wi ca la nekk nag le discours pour convaincre Ousmane Sonko ak Khalifa Sall nag ci biir yéene kaay bi nag ñu mel ñay déente nag di wax rek ana nan nees war a def rek ak nees war a waxee rek ba jéem a convaincre askan wi ngir rek coalition yeewi askan wi mun a am ndam ci législative yi nga xamante ni ca la ñu dem législative yooyu naka di élection yi tànnee député foofee ca pencu ndaw réew ma laataa ñu fay dem naka contrôle jëm ci wàllum parrainage ci quotidien ca la xëy nee na gaay naka rangoo nañ ñut ba fees dell ministère de l'intérieur épreuve de tous les dangers la ko tuddee ndax ci jamono ji gaay naka yóbbu nañ ci liste waaye naka waa yeewi askan wi jàll nañ ak Benno Bokk Yaakaar gi nga xamante ni moo di wàllu naka lañu rekkalee gum ak ñeneen ci ko xamante ni si bëggoon nañoo doon député ku ci mel ni parti bi yi nga xamante ni si moom la Pape Djibril Fall bokk ci jamono jooje nag ñoom ñëpp naka ñaari fan lañ leen may ngir ñu jéem a lijjanti seenu dikkee ngir jéem a jàll loole lu ko mooy rek élection législative yi moom duñ ca bokk le quotidien yéene kaay ne contrôle des parrainages second tour 48 heures chrono boo xamante ni si ci li ci dal de rejeté Bougane Gueye Dany Fadel Barro engage le combat judiciaire maanaam ñooñu gannaaw bañ leen rekalaay min dooni lañu yaakaar rek moo di dem ci mbirub yoon fa mbaxana doonee benn ngir rek jéebaane foofee seenu problème ak ni ñu leen rekalee ndax jàpp nañ ne naka mbirum yaama neex ak parparloo dëgg moo am seen liste bi waaye amul leen loo xamante ni si ay ndëngte la ba tax rek ñu war na mun a rekkalee enquête yéene kaay ñëw ci investiture dissidence choc des ambitions wàllu ay yeewi askan wi le bal des frustrés maanaam ñi nga xamante ni si ñoom ñëpp naka dañoo frustré wu naka nar nañoo booloo ngir rek fexe rek ba dem ci élection législative yi ubbil yéene kaay bi nee na investiture yu naka def na ay malheureux yu bëri waaye ay frustré ci yeewi askan wi waaye itam ci wàllu Sénégal ca wàllu naka ay responsable yi nga xamante ni dañ leen a écarté ndax dañuy jouer ab double jeu naka ci jamono ji naka ñoom jege nañu lool ay décidents ca yeewi askan wi parti bi ñu duppee nag avenir Sénégal bi ñu bëgg nag dañoo jàpp ne nag ab woroo da cee am ndax dañ leen a wor ci jamono ji maire bu Grand Yoff nag moom naka dal dina kat ñu ko dal di poste boobee nag gannaaw ba ñu ko defee rek ab suppléant nee daal moom ànduñ ci Assane Ba bu BDS nee na loolee mënta ñàkk ay frustration moom saa su ne nag dina am ci li nga xamante ni si moo di ci biir coalition yi waaye nag bu am rek ku nekk nag koy jàngatee ak na nga koy gisee le mandat yéene kaay ci la dikkaat ak tête de liste principale coalition de l'opposition Sénégal le pari de yeewe askan wi sur la Sonko Mania la ko tuddee yow muy nataalam nag xëy fës lool nag ci biir yéene kaay bi ubbil yéene kaay bi Les Échos Macky Sall soulagé na ménage yi nga xamante ni si dañoo ndóoloon wala dañoo jàpp ne seen loxo jotu seenu ginnaaw Macky Sall jàpp ne nekk wàllum ndóol googu Sénégal moo ngi deltu ginnaaw ndànk loolu da lañu bëgg gannaaw ba ñu ko rekale ci élection législative yi parrainage mu dal dee déposé foofee ca ministère de l'intérieur moom Bougane Gueye Dany la mu visé rek mooy ndamut opposition bi waaye niki tey ji naka gëm sa bopp ak jàmmi gox yi naka daanu déposé ab lettre de contestation boo xamante ni dañuy ñaqarlu nañu leen lekkale naka foofee ca ministère de l'intérieur niki tey ji bu ñetti waxtu jotee Macky Sall naka ak ñi nga xamante ni si moom Bougane Gueye Dany ci biir yéenekaay bi nee na Macky Sall moom dafa chippé rek maanaam dafa darbaajo ñi nga xamante ni si ay politiciens te représenté wuñu dara ci réew mi yéenekaay di le témoin di xëy di témoigné waate ci élection législative ak bombe des listes électorales na mu ko tuddee ñetti fan gannaaw ba ñu clôturé rek li nga xamante ni moo ñaale dépôt de liste yi élection législative yi ñu war a amal fanweeri fan ak benn ci weeru juillet fii ñu dëgmal nag jàpp leen parti ak coalition yi nga xamante ne yu bëri nag gis nañu ay secousse yoo xamante ni si yu bëree bëri la waaye itam menace implosé ca ñoom nag lu ni mel naka moo tax naka daanaka ñu si bëri naka tool yi bëri ak itam ñu si bëri naka di frustré wu nag di xool nees war a def rek ba ut seen yoonu bopp di quotidien L'As quotidien ak li nga xamante ni si moo di L'Info yéenekaay ñoom ñëpp nag ci wàccaayu élection yi ak liste ya ak nañu leen déposé ak nañu leen recalé ci la ñu dikkaat wax ci alerte yéenekaay bi xëy dalal rek mairie ville bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara législative département bu Guédiawaye ana kan rek moo nar a jàkkaarloo Ahmed Aïdara di ab laaj boo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo sampam ci biir yéenekaay bi ndax yéenekaay bi nee na soleil Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni daanaka mu ngi tàkk te kenn gisul ko di Alioune Sall honorable député Mika Ba honorable boo xamante ni daanaka kenn xamu ko waaye nag ndax moom sax pare na pour rek amaat beneenu mandat loolu itam yéenekaay bi xëy na koo laaj Lat Diop mi nga xamante ni si Khadija Moyekor Diouf naka moo ko jàpp daan ko foofee ca golf ba tekkeetul dara Aïda Sow Diawara si jamono ji di préparé retraite fanweeri at gannaaw bi nga xamante ni si moo ngi amal militantisme local nee na Fatoumata Tall ak l'impossible refait maanaam ndax dina jógaat gannaaw ba ñu amee frustration ci élection locale yi nga xamante ni ci la ñu génn Racine Talla vainqueur ca Wakhinane Nimzatt waaye naka moom dafa décider rek ngir delloo loolee nga xamante ni si moo jël tête de liste ba ñu ko bëggoon a jox ci département bi kon kuy jàkkaarloo Ahmed Aïdara l'observateur source a bés bi le jour naka ak ki nga xamante ni moo di Vox Populi moom yëpp naka si yéenekaay bi dañoo dikkaat ci élection locale yi ak ña nga xamante ni si noonu la ñu rekkale ñoom ñëpp nag
daanaka ñu si bëri am nañ ci ay xilti ñëgg dal dee frustré yu wane ne naka nañ leen positionné baaxul. jeexale ak wàllum tàggat yaram wax ci suñu làmb yéenekaay Balde bi nga xamante ni si mooy entraîneur Ama Balde daal dinay dóor loxoom si table bi la mu xamle rek ci biir yéenekaay moo di fi mu ne nii nag xaaratuñu benn yoon kii di Modou Lo ndax jàpp nañ ne lu muy tardé leen du ko def ay kàddoom ci biir yéenekaay bi moom Jules Balde ci biir yéenekaay bi nee na ci combat bi nag dañ cee dépensé ay millions yu bari te booba léegi combat bi mën a gut a am nee na combat contre Modou Lo nag fi mu ne nii nag moo ngi seenu gannaaw waxatuñ ay waxam ngir u tafaatin loolee nag la ñu bëgg a jël ngir amal ab combat ndax Modou Lo bi nag ab terrain woo xamante ni si bu jubee gaar du corne ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg